wajlu liman yaqro xayra muraad wasluku yaa rabbal wara xayra maraad. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonenteem salallaahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafaa jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall mbokki auditrice yu rajo Touba Fara FM fréquence 105.5 studio Mourad waaye ñi nga xam ne tamit ñoo ñu bàyyi xel ci biir réew ak ci bitim réew Mourad TV ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax rek di leen ziare Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides ñaanal ko suñ borom guddal fanam te wér ay cëram Mbàkke Seexul Xadiim waaye noonu lañ koy ñaanal jàmbaaram ju mag ja Baay Faal bu mag ba taalibeem bu mag ba Sëriñ Amdi Xadi Fall moom suñu maam Sërif Asan Fall ñaanal ko suñ borom guddal fanam te wér ay cëram kon mbokki internet yi mbokk yi nga xam ne sax su saa su ne di ngeen ñuy bàyyi xel ci rajo Touba Fara FM ak Mourad TV ak ndogal Baay Faal ndogal maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy woon mbooleem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak seex si tey nag ñu ñëw fii ci buntu këru sëriñ Abdourahim Fall moom sëriñ Mourou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baab Mouridina ñu jàkkaaroog ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëriñ Abdourahim Fall ñu ngi koy nuyu bu baax rek di ko ziar di ko ndokkeel bu baax a baax mboolem njabootu sëriñ Abdourahim Fall gépp di la ñaanal jàmm ak tawfeex ci kàddu gi Awa Touba ci caméra bi ba ngeen mën ñoo seetaan Serigne Mourtada Sow saa Touba moo fi féete waaye nag ci diglu bi auditeur ak auditrice yu rajo Touba Fara FM xam naa ci kanam tuuti dinañ xamle kan mooy Serigne Abdourahim Fall moom Serigne Mourou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina ak rajo Touba Fara FM ak ndogul Baye Fall. coono si weeru koor la nekk te jamono yi moom tàngaay wi day xaw a tàmbali di dugg. waxtu Touba koru Touba moom day xaw a léegi xaw a tàngaale bu dee wuteeg koru Ndakaaru jëm soow bi rek waaye nag mu ëpp tuyaaba koru Touba moom dégg naa Sëñ Abdou Lahad Mbàkke waxoon na ko Sëñ du xaalis ñu ko wóor koru Touba de métti na waaye moo gën a sakkan pay Sëñ Abdou xaalis na ko kon de si li gën a ñu jël fi gën a sakkan pay kon nit ñi fi nekk di fi liggéey muy tàng muy métti lu mu gën a métti moo gën suñu ndax lu mu gën a métti gën a pay gi gën a bari yaakaar naa noonu tubaab noonu lay defee lu liggéey bi gën a métti mu ak waaw kay ñu ko bëgg naa yaakaar naa maam Cheikh Fall ba muy waxtaan mu ba nekkoon gébbu doon na sax waxaale na ko si na asadu mën na xettali jaam yàlla gi gën a métti la yàlla gën a fay asadu mën na xettali waaw mel na ku ree sa bopp ba mel na ku ree sa bopp te yàlla rek a tax nga bëgg a ree sa bopp bu doo yem ak ki nga xam ne moom nag àggul foofu nag ah ki nga xam ne day xëy fajar waaw moom takk ndiggam la sa nekk ci ndiggal ci biir ba moom moo tax mu takk ndiggam ndax la sa nekk fu mu jeexee te la mu bëgg a liggéey si bis bi jeexul du ko tax a bàyyi la muy liggéey di dem di wuti lu mu lekk na muy def mooy lam takk sa ndiggam lay ñot di teengal ko dëgëral ko ba la si biiram la muy tuuti mu mën koo dooleel ba mën koo may mu yeggalee lam bëgg a yeggalee loolu dafa ñaar bare lu ñuy gis ak laxasaay ci ndigg waaye xamuñu la ko sabab te lu si ëpp loolu si la bokk ginnaaw boo xamee ne nag da nga si wane sa bopp nag nangul sab sang ne ko jaam laa sab jaam laa ki nga takkal sa ndigg ay yitteem tax nga takkal ko sa ndigg kooku moom du la laam-laamlee du la jaawal léegi ñu ko takkul ñu takkul seen ndigg nga xam ne kii moom ab jaam dëgg nga nii bu làquwul nëbbuwul nan ragal féete day xañee ab cër day xañee wërsëg su ko defee kooku moom dina xam ne yow mii kii ku la xam ne kii ngay féete noonu la Cheikh Ibra Fall defoon
gis nga ko tey moom la ñëpp nag kan ku nekk bëgg ko won sab sëriñ kan ku nekk bëgg won li nga doon bëgg wane ne Baay Faal nga ak taalibe nga murit nga takk ak njël takk ko ci sa baat mel na ku jël ak buum takk ci sa baat di wane ne yow fu ñu la jëmee yaakum xale yem wala fas wala nag waaw fu ñu la yeew ki la moom boo neexee yeew la takk nga sa ndigg ba noppi nga waaw noonu moom ñun si la nekk daal waaw. Ibrahima Fall di xam naa bu fekkee moom moomu jur mu nga xam ne am na ay at ma bëgg koo xam ba du ko xamle xanaa li ma xam si moom rek lañ waxoon ca li Sëñ Tuubaa waxoon ca sa laajam ba ca woon ca Sëñ Tuubaa digganteem ak Sëñ Tuubaa dañ ko doon laaj mu ne li ma xam si sa ndax ba daw ca guy ga fam fa jaar waaw xanaa noonu donc laa ko mën a waxee man tamit waaw ba ma nga xamante ne bi ma si juddoo yaroo si màgg si laata ma si xam li ma mën a wax yàgg na ak dafa des na diir la ma jiitu moom xawma ko waaye li ma fekk nag moom xam naa ne moom sëñ Modou Moussa Fall mooy bàyyam sëñ Modou Moussa Fall moom i maam Cheikh Fall mooy bàyyam loolu laa gis ñu bind ko de ci carte d'identité moom laa gis na xëy na xam borom xam am na ñu ëpp xam-xam waaye li ma gis daal laa mën a wax li ñu bind ci ay téere si Modou Moussa Fall ay bàyyam si Modou Moussa Fall maam Cheikh Fall ay bàyyam waaw soo yow na nga xamante ne yow ab laajkat nga xëy na di nga laaj keneen xëy na mu wax la xëy na man li ma si xam ginnaaw bi fi si Modou Moussa Fall jógee xanaa waaye ginnaaw si li jiitu si Modou Moussa Fall di fi jóge moom loolu xaw ma ko ndax fekkuma fa si Modou Moussa Fall ba ma ko fekkee it xaw ma dara am boobu cëppin laa xaw ma dara dëgg yàlla waaye xam naa ne daal man bi ma ximee koo xamele ko si keppaatu suñu Cheikh Baye góor laa ko xam man mii moom la ma tuddee waaw am na ko ma mag nag koo xam ne bàyyam la ko tuddee si Modou Moustapha Fall Modou Moustapha Fall moom nga xam ne mooy maag moom ñoo bokk ndey ak ban daal wax Moustapha Abdourahim bi ñu yóbboo daara alxuraan dem nañu daara joo xamante ne fii si Touba la nekkoon muy sëñ ñu koy wax sëñ Jatara fii si gaar bi waaw dem nañu daara kër sëñ Mbay Longoor waaw dem nañu daara kër sëñ Mor Mbay Siise Njaaréem ñu jóge fa dem Gasaan jóge fa dem Bambug moom sëñ Moustapha moomu Gasaan la binde kaamil ba sëñ Matar Si ab xalifaam nelewee sëñ Matar war a dem Daaru Salaam nga xam ne mooy seen dëkkub cosaan ba muy dem man mii si la ma jibale man Bambug googee maa fa dem waaye Moustapha dem fa Moustapha bi dem nag ñu ngi batale ko ñuy wax Moustapha Mbodj dëkkoon Mbodjeen Moustapha Mbodj daa dem ba am ñaar fukki at ak juróom wala fanweeri at sax takku ñëw di jàng alxuraan waaw jàng ba mokkal ku dëkk Mbodjeen xam nga kuy Moustapha Mbodj noonu daal bi mu ànd ak suñu Cheikh Baye góor jóge fii sëñ Modou Moussa nag laa gën a ràññee ci ñi mu àndal man mën naa ne dëgg lu bari lu ma xam ne si yoonu Baye Fall sëñ Modou Moussa tax ma xam ko ndax moom laa ëpp lu mu àndal ak sama baay doon ko dem ci moom moo ëpp foofu que sëñ Cheikh Fall Baye góor sëñ Cheikh Baye góor moom li ma fàttaliku si moom daal ba ma ñibbisee alxuraan li ma ñibbisee jàng sama baay yabal na ma si moom yabal ma si sëñ Ngunda waaw kon ku si nekk tariloo ma maa ngi fàttaliku si moom sama turandoo juróomi dërëm la ma sa may juróomi dërëm boobu juróomi dërëm jafe na maa ngi fekk mu jaaxaat nii si kaw lal bi nii toog moo góor gu ñuy wax Baye Alsaan Njaay mu yor jikko alxuraan nii daal di tëdd nii benkal tànk bi sol lu weex tal ma ànd ak sama xarit bi ñuy wax suñu Aliou Mbàkke si Aliou Mbàkke rek Alaaji Maam Cerno Mbàkke la mi ngi dëkk Daaru Marnaan bii
ñoo ñu bisandoo mu may ñu juróomi dërëm suñu Cheikh Fall boobu moom noo ko fekk rek noonu loolu lay woon boobu bu ko fekkoon ne que million damay amee million waaye fekk mu ko million loolu laa ko fekk mu jox ma ko noonu laa ko jàppee ñu ànd noonu suñu Abdourahim di ànd ak moom ñuy togg ndogu ba wenn weeru koor suñu Abdourahim yebal ñu oto bi mu yoroon moom ab 404 5 places la booba Peugeot mooy xew Peugeot mbaar yii waaw c'est ay 404 5 places ku ko yor oto bu riis nga yor booba dese yor benn yor ab mbaar 404 mbaar ku ñuy wax yebal Jóob moo ko doon dawal doon def transport diggante Mbàkke ak Tuubaa la oto boobu doon def dañu duggee ci oto bi deuxième jour ñaareelu fan weeru koor la teg ay ndogu ci oto bi ay gàtt ak diwlin ak saaku ceeb ak togg booba ceeb la ñu togg ndogu booba suñu Cheikh Fall ngi fii ci xaayadal si këram googu ñu fay dem ñu duggee ci oto bi sama ndey ngi si kanam ak naataangoom bu ñuy wax Mbeng soxna Mbeng ñoom ñaar ñoo nekkoon ci kanam oto bi man mii ak sama rakk di wax maam góor Fall yi ngi woon si ginnaaw oto bi ak ku ñuy wax Balla Gueye mbokk mi soxna Fatou Gueye bi ñu demee bay dugg ndaam oto bi sogee dal si garab comme dalee si garab sama ndey fa la yem waaw sëñ bi booba dañ koo jiitu moom dañoo jiital topp si ñun bi mu yebee si ñun daal di ñëw na suñu Cheikh Baye Góor sama waa kër dañ doon ñëw waaye doonoo sogee ji ngi si yoon daal di wàññi ko waat bi nga xam ne loolu am na suñu Cheikh Baye Góor nekk fi ba jóge fi ñu yees la si sëñ Modou Binta man daal loolu laa xam ne si suñu Cheikh Baye Góor sama diggante ak moom ak sëñ bi waaw noonu laa ci xam kon li ma xam si suñ Modou Binta xaw ma ko sax si sëñ Cheikh waaw wax dëgg yàlla waaye waaw waaye saa yi di wàccaay kay ngay waajuñu sax dañ ciy ne waaw li may wax si kanamu Sëñ Muntaxa saa su nekk ne ko duñ wàcc sax dañuy def boo diglee duñ ko jéem duñ ko wàcc dañ koy def waaw ñu ngi si di ko def waaw ndog li moom ndog yi yàgg nañ ko def ndax xam nga koo xamante ne xool la ma la wax ne yooyu yenn jamono ba ñuy dem si di fekk seen Cheikh Baye Góor paleen di yóbbu ay ndogu ak tey bés bu ndog yu ne nga ñëw nga nekk taxawu ko ña ngi ko àndaloon dem bàyyee la fi xam nga ko tàmm nañu ko min nañ ko nu ne mën nañ ko yi te ndigalul sëñ bi itam daa yomb lool si ñun ndigalul sëñ bi mooy xam nga Baye Fall bu sëñ bi Baye Fall bu sëñ ñoom jox ndigal mooy jox nga naar am soow na ko naaral waaw day yomb lool ci moom waaw man de noonu laay doxee man ndigal moom dafa yombalal sama mbir bu jibee rek si mooy man dafa si saali bu waxoon na ko li mel noonu si mooy dañoo jógee xel koom si moom te yóbbu ñaar téeméeri million si moom laay jëkk gis addi yooyu ñaar téeméeri million loolu ñu toog nii rakam yëpp ànd seen deuxième toog ñu dox diggam ak seen saaliwu ndax moom moo ko doon jot lil bi mu ko joxee ñaar téeméeri million ba nafa bi suñu saaliwu te boobu ñu ngi jógee xel comme dafa ñaari weer mu ne bàyyi di ngi may ñaanal waaw bàyyi di ngi may ñaanal la wax sama bàyyi ne suñu day ne bàyyi ñu ngi koy ñaanal si moom itam ne ko ñun bu ñu dee diggal ñu koy jëfe rek man koy ñaanal waaw ñuy liggéey loolu rek kon noonu la Baye Fall ndigal mel koor gi ñu si duggee sëriñ bi mu ñëwee sëñ Amdi Modou Mbenda nekk fii moo ñu andi Jannatul Mahwa suñu moom taa ko liggéey ci xilaaf ak seen Saaliwu moo ko liggéey ba mu yegg waaye dugg si dafa ñi si suñ Amdi Modou Mbenda duggewu ko si ab néegum ñax la defoon fii si penc mi ci la nekk jur li muy liggéey fii si néegum ñax boobu la si moom te féetee waaw te defar na fa bâtiment defar la noonu ko bâtiment boo xam ne si biir kër gi boo duggee sa càmmoñ ngir mu nekk fa waaye nekku sa ba ñu fi jógee
suñu Cheikh Jëmb wuutu ko fi nekk na fi ba jóge fi suñu Cheikh Jëmb nekku fa dugg sa Mbàkke la doon toggee nag suñu Cheikh Jëmb bi suñu Cheikh Jëmb jógee nag suñu am du matu mbene ñëw moom moo ne doxul si biir moom tabisa loolu moo ñu indi fii jànnatu ñu nekk fii suñu am di matu mbene rahimahullah yàlla nekk yàlla yërëm te xaare ko àjjana góor yàlla dëgg ngoogu ndeysaan cay góor googu bi ñu ñëwee moom it yàlla dogal ñun noonu la ko jàppee ñu ko yàlla dogal rek jaam dee nangu dogal waaw du jàppe ko noonu liggéey ñu ñëpp moo ñu tax a ñëw fii waaye suñu kër yi dañ ko miiroon bàyyi ko noonu ñii seen kër sax dara na ko foon mu doon pàkk da nga daan jaar fii gis fi ay mbooy nga xam ne da nga naan biir Touba mën nga ne kon biir Touba kat am nag mbooy te boobu nga ma sant wax Baye Fall gi da nga tax ñu daan ko wax loolu aw gaaruwaale la woon da nga daan dugg fii gis fi mbooy àll bu ne tat di ko xam fii dong nga ko daan gis ci suñu digg-diggal bii waaye suñu am du moj mbedd moo wàññi loolu bu ko dundul ba mu jeex wàññi na ko bu baax a baax yàggu fi mu jógee fii suñu am di ñëw feddali ko waaw ñu ñaan mu yàgg fi lool la kee tàmm lool mébatoon ko naa lañ ko yéene ko yàlla na ko yeggale ba yeggale yi naali boppam ak mébati boppam te ñu ànd koog moom ak bépp taalibe xanaa ñu ànd rek duñ ko mënee ñu ko mën a rek ñun nan ko defee noonu ñu xool ñun wutuñu dara fenn ba lii tàmbalee ba sëñ bi wootee bàyyi nañ suñu lépp jël suñu lépp def si te loolu gis ñu si fenn fu benn yoon bu mu ñu wàññee dara saa su at mën nañu def ko te buñ ko defee dañuy ñaan yàlla déwén defaat ko fekk ko jàmm defaat ko waaw saa su nekk rek ñu ngi ko yàkkamti gis nga daa am béykat boo xamante ne dane nga bay nawetu lëmm ba mu jeex amu si dara nga bay nawet am ca lu bari mu ne la sa nawetu daaw ba nga bay amoo si dara moo gën téeméeri junni yoon sa nawetu sa nawetu ren bii nga bayee am ci li nga si am xool loolu yow nga bay amoo si dara ñu ne la sa nawet bii nga bay amoo si dara moo gën téeméeri junni yoon sa nawet bii nga bayee am si dara te yow nawet bi nga bay amoo si dara bu jàllee da ngay gën a fàggandiku waat waaye laat nawet bi nga jëm nga xam ne yow lii nga ñàkk ragal la wula yokkat la wula yoxo la wula tey nga gën a gëm tey nga gën a nangoo jaayante da ngay teel a jënd sa jiwu teel a ruus sab tool am na ñu demee sax nga yokk sab tool noonu la ñuy def fi mu toll nii lu ñu joxe ren bu déwénee dañ koy yokku xoolal ñii bi ñu duggee fii si liggéey bi moom la bëgg a wax nii xoolal bi ñu duggee si liggéey bi yow dem nga am ay occasion soxla même opportunité moo waxaale si nga xam nga sa jamono yi ñu si waxee bay gu laa lay wax ay ceeb lan daan togg ceebi ndawal booba dañ daan wax ñun suñu waa kër suñu bàyyi daan wax waa këram na góor ñu joxe junni jigéen juróomi téeméer poti tomate juróomi téeméer booba moom lay jaar moom lañ daan joxe waaye bi ñu demee ba si xilaaf ak suñu Cheikh Jëmb soppi ceebu yi ndawal yi daf ko ay tuufee ñu daal di soppiwaat sas yi daal dina góor ñaari junni 10 000 jigéen 5 000 junni ñu leen ko doon defee si am di xarit bi mu ñëwee moom moo ne loolu yëpp ñu doon def noonu lépp boobu moom mi ngi laaj moom ay ndogu moom daa mas di laaj nag baa njëgu nag man wóor na yàlla toog naa kaw Sara Fall pencum buntu si atum ñoom Góora Mbay ak Ala Mbay mu am Moustapha Fall moom sëñ Amdi Xadi te yore kàddu gi ñaare di ko yore lu si bari mu fekk may laaj ndogu ñii mu ni gars yi lu leen si mbi laaj ñu ko ñaari yoon yi mu ne yéen kii leen di raay mu ne yow sa bàyyi nag lay laaj ak njëgu nag xoolal nag loola nag ñun nag ñu ngi ciy doog a jot ñoom waa kër suñu asan yàgg nañu di doxee noonu ñoom ñun nag dañu doon raay jooju yu Moustapha Fall wax ñun dañu doon raay xëy na
waaye Moustapha Seck waaw mu ngoog waaye fi mu ne nii gis nga itam fi ne bi ñu ci àggee dafa yomb nit ñi dañ cee sawar itam gis nga bi ñu ñëwee ni ñu ko defee dañ ne nañ soppi ñun tamit ni ñu koy soppee mooy ku daan joxe junni ñaari junni ku daan joxe ñaari junni kumte na ko dool kumte bi ne na nga si dolli junni kumte bi ne na nga si dolli junni ku daan joxe junni kumte bi ne na nga dolli juróomi téeméer 2500 kon yow góor gi bu fekkente ne daal nga joxe ñaari junni kon boo xalaatee ñetti kumte yëpp boo ko ci boolee ñetti junni la ñetti junni ak ñaari junni juróomi junni kon yow jàppal na kon léegi yokk nga juróomi junni jigéen ji ba daan joxe moom tamit junni kumte ba mu yokk juróomi téeméer ñetti kumte yi junni ak juróomi téeméer 7500 kon léegi moom weeru korom yëpp ay ndawam 12500 la noonu la te noonu ak nu ñuy bett li ñuy bett noonu la ko defee noonu la ko defee kat moo tax nag yi bari kat waaw kii toog jëmm ji toog ni moo yor li suba bi te ren lañ ko tàmbali waaw saa suñu jubee kumte ñu moog sama jëwriñ di sëñ Modou Fall ñooy taxaw def seen bilan daal di woo Habib Dieng mais di jëwriñ moom tamit ñu ànd waxtaan daal di dem dalal seet li ñu yor ñu jënd si nag andi ñu togg fii nag yu njëkk jënd fii bi ñu ko jëndee bi ñu ko reyee nag yu njëkk jënd si 600000 la dootee wala 700 600000 ban ko tojee ñu jàppoon ne dana mat booli bi nga xam ne moom la sëñ bi soxla bañ ko toggee di sax yem képp waaw daa yem képp ba sa toppaat dindaat nan nag woo xamante ne 650000 lañ ko jëndee nag woowu nag moom moo tax ne moom ndax woowu moom mat na ñaari bool booba bee ñaari bool rek la ñaari bool yu yem yoo xam ne géwél yi doon fee sax amuñu sa baat amuñu sa leneen waaye yi nga xam ne moom lañu jëndee 650000 moom bi ñu ko tojee am nañ si ñaari bool yi ba noppi waaye géwél des na baat bu géwél yi mën a xewloo xam nga ko kon moo gën a kii waaw ñu ko defee nag ñu jëlaat nag bu toll ni woowa ak moromam jox ko Sëñ Saliou Fall bi nga xamante ne mooy sama wasile man waaw saa su ñëwee li ñu togg toftal fii loo toll noonu la ñuy jël yët ko sëñ bi moom tamit ngir ay toftalam noonu duñ toftal rek bàyyi ko moom waaw kay jërëjëf soxna Awa Diop maa ngi leen sant man tamit baax di leen gërëm di leen ñaanal lu ngeen mën ren yàlla na ngeen mën déwén lu ko gën yàlla na seetu man yokk man ko sax dàkk ànd gudd fan ànd gu wér yàlla sàmm leen te aar leen làq leen fi yàq yëgul seen i mébét ak seen yéene seen naal yàlla na yegg fa kawe seen njort waaw ñi ngi dafa njort bu baax a baax ci suñu jëwriñ ji ñu ngi dafa njort bu baax di am yaakaar bu baax ci moom itam ñaanal ko bu baax yàlla bu yaakaar tas yàlla of nam gudd yàlla na am téeméeri at juróom fukki at ñu ànd koog moom waaw jërëjëf. jërëjëf Moutalla Sow Sa Touba waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ñooy bàyyi xel Mourad TV rajo Touba Fall FM 105.5 tam ni ñu koy defee ci mboolem buntu kër yi Mame Cheikh Ibrahima Fall yëpp xam nga tey ji ñu ngi fii ci kër Sëriñ Abdourahim Fall moom Sëriñ Mour Moustapha Fall moom Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babou Mouridina ñu jàkkaarloog kenn ci jëwriñu waañ wi Sëriñ Abdourahim ginnaaw bi la nuyoo bu baax la ziar la ak rajo Touba Fall FM Mourad TV ñu ngi leen di ziar bu baax ci weeru tedd wi nga xam ne chaque jour saa su ne bu weer wi nga ñëwee rek xel yëpp rek day dem ci njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall yéen lan leen dundee li nga xam ne mooy ndogale ak yan liggéey ngeen ci war a def ci diwaanu Touba Mbacké ngeen ñu fekk leen fii ci diwaanu Baye Fall gi ak rajo Touba Fall FM. waaw mu mel ni mbégte lañ ci àndal mu yaatu sax liggéeyal Mame Cheikh Ibrahima Fall moom mbégte lañ ci àndal mu yaatu nun nag comme niñ la ko waxee rek daanaka wax ji moom day lot si ñun lool waaye nag day ndigal moo taxit ñu jëm koo jëfee waaye ñun Touba li hamdil muridin saadixin law moo bi xidmatin abiw bi aw hadiyati yi rek ñun foofu la ñu nekk waaw ñun xidma ji rek ci moom la ñu fare woo. léegi ñun bëggoon nañoo xam yéen ban heure ngeen war a jóg ci préparer li nga xam mooy ndog yi. waaw ñun nag 5 heures du matin la ñuy tàbbi si kër Mame Cheikh Ibrahima Fall gi moom 5 heures du matin lañ ciy tàbbi si ndax ndog yi nga xam ni moom la ñu war a togg muy ndawal yeeg yu demee noonu ginnaaw bu 6 heures ji rëccee tuuti rek
la ñu koy séddale te bugguñu kenn njëkk ñu ci bugguñu kenn njëkk ñoo taal bugguñu kenn njëkk ñoo noppi tamit waaw. nan ngeen koy war a toggee fii ci Baye Fall ndax gis nañ ni dafa mën ne une heure jotagut dafa mën ne pare ngeen. waaw koo xam ne dañ laa yónni yàkkamte la moom da ngay def farata ndax ginnaaw buñ la ko joxee rek mooy ndigalal togg ko jot na bu 6 heures jotee buñ la ko joxee moo xam ginaar la moo xam ndawal la noonu ngay daal di ñëwee rek jël say jumtukaay maanaam ci raxas bi ci roof beeg marinade bi yëpp rek boo paree daal di nag fas yéenee taal ñu jox la mat lépp nag ñoo la koy jox ba ci li ngay jëmtikoo ci wàllu ganaar yeeg lépp rek ci kër gi lay bàyyi ko ñun togg lañ ci am ba mu ñor ñu yàq taaj xaar ndigal waaw. lan ngay soññ suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ay Baye Fall lan ñu ngi ci àll bi di wëndeelu te ñëwagun fi ndax lan nga leen di soññ ñu mën a ñëw ci waaru maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabul Mouridina te ñoom dañoo woote ni ñoom ay Baye Fall lan. waaw man nag damaa jàpp ni man Baye Fall yi man li ma jàpp mooy ñi may gis ñi ci desit ay Baye Fall lañ dafa mun a ñàkk nag ñëpp tabisi day am ñoo xam dañuy nekkal fële ñu nekkal leen fii rek waaye dëgg-dëgg Baye Fall yi ma jàpp moom mooy ñi nga xam ne moom laay gis fii ñu ànd weer wi. kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Abdourahim. jërëjëf soxna si ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi ziare sëñ Matar it moom it di ko ñaanal suñu borom yàlla yokk leeram te dolli ay ngërëmam ci barke Cheikh Abdourahim. jërëjëf Moutala Sow Sa Touba jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Mourad TV waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba Far FM 105.5 tey ñu ngi woon fii ci kër Serigne Abdourahim Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabul Mouridina njëkk nañoo jël na ki nga xam mooy ab xalifaam muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor di ko ñaanal bu baax rek suñu borom di dal fanam te wér cëram wax na dunduk ak liggéeyuk Serigne Abdourahim Fall nga xam ne mi ngi xàmmee koo ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor ak Serigne Modou Aminta Fall di ko ñaan bu baax rek ñoom mag ñooñu suñu borom yokk seen i leer yaatal seen i xewal ndogul maam Cheikh Ibrahima Fall nekk ci fii ci diwaanu Baye Fall gi macha allah tey ñu jagleel ko njabootu Serigne Abdourahim Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall moom Sidi Ibrahima Fall di ñaan yàlla suñ borom yokki leer sëñ Abdourahim taaf ñu si bàcceem xalifaam bi nga xam ne moo fi nekk mu Serigne Cheikh Baye Góor ñu ngi koy nuyu bu baax rek di ko ziar waaye noonu lañuy ziaree bu baax rek ku si man ne Serigne sëñ Cheikh Fall ñu ngi koy ziar bu baax rek di ko ndokkeel bu baax a baax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax rek di ko ziar di ko ñaan fan gudd loolu ànd ku wér mboolem njabootu sëñ Abdourahim Fall gépp ñu ngi leen ziar bu baax di leen ndokkeel baax a baax mboolem taalibe yi nga xam ne joxoon nañ Serigne Cheikh Fall Baye Góor seeni addiya di wax ni Serigne Cheikh Fall Baye Góor li ngeen ko jox rek ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi la ko def macha allah di ñaan yàlla ñu yegg ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin ñaan yàlla suñ borom mi nga xam ne mooy maye te ko ñaan tamit mu may la ñaan yàlla li nga xam ne tamit mooy taalibe yi moom la ñuy jox Sidi Ibrahima Fall yàlla nañ ko dencal fi yaaxu di egg ci bàkk Seexul Xadim jaajëfal bu baax a baax mboolem mbokki internet yi nga xam ne chaque jour saa su ne di nga ñuy bàyyi xel ci ndogul maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci diwaanu Touba ci kaddu gi Awa Touba feggoog nag Serigne Moutada Sow Sa Touba ci wàllu caméra bi nga xam ne bu leeree wala bokk bu rafetee ci Moutala Sow la kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax rek di ko ñaanal jàmm ak xéewal ziar bu baax rek sëñ Cheikh Fall borom digal suñ borom guddal fanam te wéral cëram xam naa dañ leen di jox rendez-vous ba beneen kër ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndogal Sidi Ibrahima Fall